dund ci tënk rek ndax ni ma ko waxee léegi sëñ Cheikh naa wax na ci moom li am njëriñ lépp daanaka kon jërul ñu ci jaaraat ñu yëkkati suñu kàddu nag Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Saliou teg ko ci suñu loxo ngir ñu yëkkatil ko kàddu yi mu nekk lu diis ci ñun nag waaye dañ koy jiim rek di nuyu Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Jili moom Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne bi ñu ñëwee fi lañ ko fekk ak suñ mbokki Baye Fall yi itam daanaka bis bi seen bis la ndax ku tudd Serigne Saliou tudd leen da ngay xam ne am nañ ci cër bu kawe kawe di nuyu Serigne Gana Messere Mokhtar moom it di suñu xarit moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko beral ab cant kon sëñ Cheikh Oumy mi it mooy kilifa ak jataay bi maa ngi koy jéggul léegi ci toogaay bi sax mu joxaat ma ci ndigal wax ma ne ma mën ngaa toog ndax ma ne ko nag image bi laay bañ mu ndax yoonu murit moom dafa am nu muy doxe te am na ñoo xam ne suñu gisee image bi duñ xam lan mooy sabab bi waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax di ko jéggalu sëriñ Fadilou Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu Cheikh Mouhamadul Fadal ak njaboot gi yépp njaboot gaa ngi nii ànd ak seen kilifa muy Cheikh Mouhamadul Fadal muy kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la di kàddu yu mbégte yoo xam ne rëy na lool kawe na lool ndax lii dafa rëy lool ci moom ndax kenn ku nekk xam ne kuy sa waajur ñu ne Cheikh Mouhamadul Fadal loolu moom mënta weesu ab sag kon Serigne Saliou sagu na ba noppi waaye lii nag day loo xam ne dafay dëgëral kóllëre gi nga xam ne sa waajuroo tuddal na la Cheikh Mouhamadul Fadal nga wëlbatiku waat tànn ñenn ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal di leen ko tudde loolu nekk na lu am solo kon day mel ne Cheikh Mouhamadul Fadal bu amoon àdduna ak li ci biiram lépp dala koy indil ndax xam ne ne lii nga ko defal rëy na ci moom lool kon nag mi ngi nii ànd ak mbooleem njaboot gi ñëpp ñëw ci bis bi ngir feeñal seen yéene te xam ne lépp loo xam ne def na ko ci itam xeeb na ko lool bu sañoon def ci ba def ci lu mënul waaye nag cant moom mënta weesu sant lii nga xam ne yaa ngi ko taxawal te jëmbi Cheikh Mouhamadul Fadal rek tax yàlla na ci yàlla defal tawféex defal na ci itam lu kawe njort te xam ne lu baax moom mënees na koo tàmbali waaye kenn xamul fa muy yem kon nag yàlla defal mucc defal la tawféex te sàmm la tey ñaan ci kàttanu yàlla képp koo xam ne teew nga fi yàlla na yàlla wéral suñu yaram te faj te itam suñuy aajo bu baax a baax ndax yàlla mën na ko te yàlla tëlewul dara kon kàddu yu xam naa ne du gudd ndax liñ bëggoon a wax lépp ñi fi jaar wax nañ ko ba noppi ni ma ko waxee léegi rek jëmmi Serigne Saliou ji waxtaan nañ ci ay jikkoom ak lépp kon nag kàddu yu cant la rek ak kàddu yu ngërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Fadal kon xam naa lii la sëñ Fallou yëkkati woon xam naa ne xeeb na ko lool ni ma la ko waxee léegi rek su amoon lu ko gën a kawee itam da koy def waaye xeeb na ko lool waaye loolu la yëkkati ànd ko njaboot gi yëpp njaboot gi itam seetaan nañ ko ci jàppale nañ ko ci saahir ak ci baatin ndax loolu la leen seen waajur wa nàmptaloon ñu topp ci ginnaawam di ko gunge ci liggéey bi kon loolu ñu ngi la koy seereel xam naa jërul tudd ndax moom jëf te yàlla tax moom yàlla xam na yow mi mu ko defee it xam nga asalaamaaleykum wa rahmatullah. baarakallah sëriñ Fall ñu ngi leen di sant bu baax ci kàddu yi am na solo lool kàddu yi sëñ Fallou Mbàkke kàddu yi am na solo lool ñu ngi sant bu baax a baax ñaan sunu borom doon la fi yàggal ak njaboot gi yéene yi ngay bëgg lépp yàlla na ko yàggale ci ak sa sago barke sëñ Touba ñu ngi sant bu baax sëñ Mourtada Bousso moomu dugg si léegi ak njabootu sëñ Abdoul Wudud gépp sëriñ Daam moom kenn la ci Baye Galas moom si ba léegi mu ngi fii di sant sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Cheikh Goubé nekk makki Baye Galas di xaritam di léppam di sant soxna Ndumbe bu baax a baax soxna Ndumbe ñang di sant waa Saam Thialé suba ba léegi ñoom itam gis nañ seen délégation bi di sant bu baax a baax sëñ Mourtala Gueye mi nga xam ne baas bi taxaw na ci taxawaay bu am solo boo ñëwee gis baas bi da nga xam ne taxaw na ci bàyyi na ko xel lool di sant sëriñ Daouda Gueye wàllu écran bi fi nekk yëpp moo ko kii te sàkkuwu ci dara kon ñi ngi sant mbokk yi bu baax
di sant mbooleem njabootuk sëriñ Modou Astou Mbacké gi ñoom itam kenn desu ci kon dañuy jox kàddu gi njëkkante ak waxtu wi sëriñ Gana Messere Maxtaar ñu teewlu ko ndax moom kat waxtaankat la bu mag boo xam ne ni ku ñu ràññee la ci Seexul Xadiim kon moom lañu jox kàddu gi moom sëriñ Gana Messere Maxtaar ñu ngi beral cant bu baax sëñ Cheikh Fall Baye góor ak njaboot gi délégation bi àndal yépp ak soxnaam si bu baax si mu àndal muy soxna sëñ Gana noo ngi lay nuyu te di lay ziar wolof day wax ne daanu daa dajut suuf ay yow buñ téye micro di tudd rek da ngay sunu mag di sunu xarit di ñu woo di waxtaan ak ñun ci lu bëree bëri kon bisimilah ñu déglu sëñ Gana. kon ñu teewlu sëriñ Gana ñu teewlu ko bu baax ñu ngi sant bu baax koo xam ni kenn la ci ñun muy sëriñ Modou Fall moom soxna maam Fatma Jenn moom sëriñ Baara Jenn moom sëriñ Issa Jenn ñu ngi koy sant bu baax ndax kenn la ci ñun mi ngi ànd ak ñun jotaay bu baax sëñ Fall lay sant délégation Abdoul Karim Fall mooy dugg si noonu ñu ngi leen sant bu baax incha allah bu ñu jotee kii bi incha allah kon sëriñ Gana bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عونك يا معين بك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله